Ala
Rasulullah
رسول الله محمد حقا رسول الله محمد حقا رسول الله yow yonent bi ana ñi bëgg Rasulullah def ni ñu magal Sayyidina Muhammad yow yonent bi say gudd wanul yow jàmm ci ndaw boo mooy tuul ma ne ku dul nabi ñàkkul mu jaar ci ndaw di màgg di bàyyi di màgg di gën a baax waaye seen maam Sayyidina Muhammad dafa juddu ba muy gone la baaxoon jaarul ci ndaw dafa juddu yàlla setal ko moom yonent bi dafa juddu yàlla baaxal ko moom yonent bi amul lenn lu ñuy nettali ci ndawam lu dul baax Rasulullah لسنا منك دونها مثل صفات الناس كما مثل نجوم الماء محمد حقا جي رسول الله dafay dëggal sa iman ndax diine ji ñu nekk bala ngaa julli mbaa ngay woor
خير الأنبياء lañu ba fa yaay maa ngi lay ziar Seck maa njaat di la jox sa wàccuwaay yow sunu sëriñ dégg ba juróom-ñaari asamaan nee na di ziar mbokkam yi di ay rakkam di njabootu maam Cheikh Pathé nee na ay rakkam la ñu baax maam Cheikh Pathé nag ak maam Cheikh day dalaw duñu ñaar kenn lañu ndax Cheikh day dalaw dafa toog ba mu yàgg mu yónnee ci Cheikh Pathé maam Cheikh Pathé nag ñëw mu ne ko sama rakk ju baax ji maa la soxla woon yàlla xamal na ma ni ñetti fan rek moo ma dese ci àdduna bu ma génnee àdduna man Cheikh day dalaw na nga ma sang na nga ma sàng na nga ma dugal ci sama xabru boole maag Cheikh la Cheikh Sadullah ma dugg àjjana allahu akbar kenn du Cheikh Pathé ndeysaan nee na loolu rek lay topp moo tax nee na bi mu dugg see ci baas bi ñoom ñëpp dañ koy jox wàcc waayam dafa am loo xam ni nag ku mu doyul buñ la joxoon àdduna gi ci biir du la doy nee na man nag damay soppeem seet wallaay nee na dafa maa jël dugal ma ci xolam nee na bu demee ba xaw a am lu ko kii ci xol bi naqare yooyu day teg way samay way rek mbégte duggaat ci xolam lépp jeex ci moom wallaay maa la rew Seck ma njàpp jërëjëf. sunu waaja du ñii teeg giru gir ñaa ngay wax leen xayrul ndeysaan Serigne Fall ñu ngi lay ziar sunu waaja du ñii ana soppe yeneen ci bi sunu waaja du ñii ana soppe yeneen من مالك الملك سلام رب صلاة وسلام سيدنا محمد من مالك الملك سلام Roborom gay, yaay patay gay. Ya Sayyidi, ana soppay Sayyidina Muhammad. Ya Allah, ku sopp Rasulullah bu toog nga taxaw te kan ñu magal Sayyidina Muhammad. Sayyidina Muhammad, Sayyidina Muhammad. Ya Allah, siyadatu, ya Allah.
يا من له شفاعة حسبي يا سيدي أنا صفي سيدنا محمد يا من له سيادة يا من له براءة يا من له شفاعة حسبي ربي يا سيدي أنا صفي سيدنا محمد فلتمه مني سيئات أنت مقيم الحسنات فلتمه مني سيئات أنت مقيم الحسنات مصحح للخاسنا حسبي سيدي أنا صفيا ليسان كلمه يا ما أخي يا محمد يا كافي يا محمد يا ما أخي يا محمد يا كافي يا محمد يا شفيع حسبي يا سيدي شمس يا سيدي شيخ صابر شيخ صابر مؤمن فرسون سنجدي كل فرعون شيخ باتسا بايو سي عمر سانكو سوف سي عمر بروم ديك لا جوغل taxaw ta kaw ñu magal ko Mam Cheikh Omar Sall Faro Mam Cheikh Omar yow yaay Faro Mam Cheikh Omar Faro Mam Cheikh Omar Faro giru girnya muy boromam Cheikh Talibou yo Mam Cheikh Omar la tàggatoole muy di boromam loolu dootu fi aade Mam Cheikh Omar wali ba du weesu baax kon weesu baax Mam Jilani mu nga naan xaratoo min faydi bahril jiili